dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci AGT News mbiram Mansour Faye la yéenekaay yu bari xëyit woo bokk ci yor bi nu yëgal ne bésub dëgg gi ngir Mansour tey jii la booba lépp journal nañu ci altine gii la war a jano commission d'instruction bu haute cour de justice moom Mansour mi ñuy toppee fond force covid yi maanaam koppar yi nu dajale woon doon ko xeexee mbasum coronavirus bi yéenekaay bi ne ñaari mbir a mën a am tey dafay cautionné maanaam joxe xaalis bi nu koy toppee wala ñu fëgg ko mandat de dépôt maanaam mu fanaani kaso bañal Mansour Faye kaso googa nag point actu ne moo tax Marème Faye Sall fas yéene génne ñaari milliards joxe ko nib caution ngir Mansour mooma journal booba ne ñu Macky Sall ak Mansour Faye nag dañoo lankoon ni loola du fi amee tey du fi amee ëllëg waaye yéene kaay bi ne Marème Faye Sall teg pression rek ay nijaayam jàppale ko ca ba Mansour ak Macky mujjee nangu loola ñu des ak Mansour mooma ñu réew mi quotidien di yëgal ne dafa def accident ci njeextalu ay bés bi Vox Populi ne accident bu garaaw la def moom Mansour Faye ginnaaw Louga yéene kaay bi ne moom mooma nuy xaar ci kanamu commission d'instruction bu haute cour de justice tey jii nag dara jotu ko ndax génn nag jàmm ca booba lépp choc l'observateur ne li leer daal mooy Mansour Faye bu demul ca kanamu commission d'instruction haute cour de justice mooma wuy ji tey jii wooteb yoon mandat dama ne moo ko ca mën a fekk maanaam ñu yabali takk der ñu jëri ko ñu des ak booba lépp journal buy wax ci mbiram West African Energy yeggee ñu li tukkee ci expertise médicale bi ñu doon def ci wérgu yaramu Samuel Sarr booba lépp expertise yéene cabinet ku mayiwul tey léegi mu génnee Samuel Sarr mooma kaso laas dëggal ko ne ndax càmbar googal la mu wone mooy Samuel Sarr mii mënta wéy di nekk kaso rapport ba journal bi ne ay avocat maître Baboucar Cissé ak maître John War Soumaré jébbal nañu ko juge bi ngir mu jël ci dogal source a nañu juge bi sax santaane woon booba lépp expertise gannaaw càkkuteefu avocat yi Samuel Sarr mooma ne woon wér-gu-yaramam may ko muy tëdd kaso yéene kaay bi ne te loola ñu ca waxoon yépp nag expertise médicale booba dëggal na ko ay farandoo yi Samuel Sarr waxtu woowa ca direct news ña nga naan liy dëgg daal mooy ci West African Energy gii lañ bëgg a seppi Samuel Sarr effacé ko ci ñu ne nag laaj bi tey mooy ana kan moo bëgg a effacé Samuel Sarr mooma fi yéeg ñuy am tontu li magistrat ba woon Dior Fall Sow waxtu woowa ca Sud Quotidien ma nga naan reddition des comptes bii ñuy def daal ànduma ci cautionnement giñ ci boole maanaam nit ñu ne dafa jël alalu réew mi mu dikk joxe ko ñu ba ko mu dem ñu des ca booba lépp yéene kaay bu naan takk deri France yi ña ngay dem waaye nag beneen défi bi taxaw ci kanamu Sénégal mooy bërëb yooya takk der yi ne woon balaa suñu yos di fa dugg nanu ko sécuriser maanaam aar ko ci bépp fànn ndax ay borom xam-xam ña ngay artu ca booba lépp yéene kaay naan bu nu ko saytu wut càmbar ko xool ko biir ak biti wëlbati ko dëpp ko dippi ko mën nañu faa def ay mbir yoo xam ne ay xeeti signalement la buy mën a tax lépp luy xibaar lu jëm ci wàllu kaaraange réew mi ñeneen mën koo am loola ñu jël ci misaal la xewoon ca siège Union africaine ca Addis Abeba ba nga xam ne ab puissance étrangère maanaam réew mu mag espionné na ko fi ay ati at te loolaa ko waral classe politique bu Sénégal moom léegi ko waxtu woo mën ko gis mu xar ñaar tas journal bi ne dara waralu ko nag lu dul dialogue politique bi président Bassirou Diomaye Faye woote ñaar fukki fan ak juróom-ñett weeru mai yéene kaay booba xabaar ñu ne Aïssata Tall Sall ak Pape Djibril Fall gàntal nañu booba lépp woote waxtu woowa Khalifa Sall Serigne Mansour Sy Djamil Abdoulaye Diouf Sarr ak ñeneen ne danañu dem opposant yi fas yéene dem ca booba lépp dialogue nag yéene kaay bi ne tey ji caltine ji lañu war a daje ngir déggoo ci kàddu ak taxawaay wañ war a am ca woowale waxtaan woowa nag bu sottee docteur Cheikh Gueye mi yombal booba lépp dialogue di facilitateur bi ma ngay diggee ca Le Soleil ne cadre politique réformé lañ ciy am maanaam coppite yu bari dana am ci wàllu politique moom docteur Cheikh Gueye it ma nga naan danañu def seen kéemtalaay kàttan ba dialogue bii doon dialogue inclusif maanaam ñépp bokk ci gis ci seen bopp journal booba ne ña ngi cay xaar nag participation record maanaam ñu baree bari bokk ci booba lépp dialogue nim fi musutee am enquête ne ku maywul ca loola lañ jëm de ndax yéene kaay baa nga naan ci xëtam gu njëkk le boycott prend du plomb dans l'aile yëgale ñu noonu ne ñu baree bari fas nu yéene wuy ji ca booba lépp woote ndax Khalifa Sall taxawu Sénégal journal ba ne danañu dem parti socialiste yi danañu dem ba ña ngay togg sax seen xalaat buñ ca fas yéene yóbbu Abdoulaye Diouf Sarr it yéene kaay ba ne won na ginnaaw APR fas yéene dem ca dialogue ba Bougane Gueye Dany it yéene kaay ba ne teg na benn tànk ca dialogue ba ndax nee na dana ca dem waaye daa tegi condition ndax am na juróom-ñetti ponk yu mu jàpp ne buñ ko ci boolee war naa mën a bokk ca boobaleb dialogue moom Bougane ak gëm sa bopp l'info tuddee ko les conditions de gëm sa bopp journal booba di ñu yeggee li Bougane jàpp ne mënta ñàkk ca waxtaan woowa président Bassirou Diomaye Faye woote journal booba ne càkkutee fu Bougane mooy mbir yu yitteel askan wi ñu boole ko ca yooyale waxtaan ngir mu jural leen njariñ point actu ne bokk na ci li Bougane bëgg ñu boole ko ci waxtaan yooyu abrogation loi d'amnistie maanaam loi d'amnistie bi fi amoon ñu dindi ko fi
ba mu set ñépp ñi defoon ni njombe diggante 2021-2024 dem wuy ji ca kanamu yoon. liggéeykat yi nu dàq it muy travailleur licencié yi mu ne seeni mbir bëgg nañu waxtaanee ko. crise économique bi ci réew mi it jafe-jafe koom gi askan wi nekke Bougane ne nanu ko boole ci waxtaan yi yii ak yeneen i ponk moom Bougane mu ne buñ ko boolee ca TDR ya gisul lu koy tee dem ca boobaleb dialogue booba nag forum civil a ngay ñaax njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ca l'info ak yeneen yéenekaay ne la cay tukkee di recommandation yi nanu ko doxal googalek waxtaan gu njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye woote Le Quotidien nga mel ni ku naan tas na kërub njiitu réew ma woon Macky Sall journal bi ne fi mu ne kay laaj bi sax mooy ñaata yoon la ko tas yéenekaay booba ne ndax ay responsable APR yu bare bari fas nañu yéene bokki ca boobaleb dialogue donte Macky ak ñamu àndal waxoon nañu fan yi nu weesu ne dialogue wu ñu yéenekaay ba ne allié wu Macky Sall ye woon di ñam lëngaloon ci wàllu politique bokkoon ak ñoom Benno Bokk Yaakaar it woon nañ ko ginnaaw ci boycottam booba fas yéene wuy ji Bassirou Diomaye Faye Vox Populi ne jàppale ne daal daanaka ñépp danañu dem ca boobaleb dialogue ñoo lànk sax yéenekaay booba ne nangu nanoo bokk ca boobaleb dialogue waaye neenu nag liñ dul nangu mooy liñ tuddee dialogue de façade maanaam waxtaan yoo xam ne du mujj fenn Alpha Thiam ak waa FNDR moom journal booba ne lañuy sàkku mu tukkee ca boobaleb waxtaan di dialogue bi mooy criminalisation délit économique yi képp ku luubal alalu réew mi ñu daan la daan yu métti yu mën a yegg ba ci fukki ati kaso ba ñoon jarbaatam bi police indiloon convocation dem kaso moo tax l'observateur ne Ama Baldé jàppanteekub adjudant police ba fi mu ne moom mbër mi journal bi ne daa daw pucceet mook magam bi di Paate Baldé policier ba ñëwoon jox ci seen jarbaat booba di julo ab convocation nag yéenekaay bi ne jàppanteek Ama Baldé ak magam tax na mu amee cay gaañu bu weesoo blessure yooyu adjudant Diop jëlee kër ñoom Ama Baldé yéenekaay bi ne takk der yi jëlee nañu fa ay taxañi yàmbaay yu bari ak ñaari ciseaux moom Ama Baldé ak magam Paate nag Les Échos ne ñi ngi leen di wër ndax ba nu jàppanteek takk der booba ba ñu woo renfort dañoo daw puccet seen jarbaat ba police jàpp si woon it yéenekaay ba ne mujjee naa rëcc ba daw ña faatoon infirmier chef de poste bu Arafat te dawoon yéenekaay bi di Libération ne jàppati nañu ca ñaar journal bi ne kënu njëkk a teg loxo moom papaam it mujjee nañu koo jàpp ba ñoom ñépp ñi ngi ci garde à vue yéenekaay booba noppi ca loola it yeggee ñu ay njort yu sentif am ci opération financière yu tey xel maanaam koppar yu nu jokkalante mu toll ci 40 milliards yéenekaay bi ne loola nag ma nga soxal njaay ak njëndum ceeb ñu joxoñ ca baaraam tuuma ay indien yu jotee xaalis ca Dubaï yéenekaay bi ne mbir ma nag jaar na Côte d'Ivoire ba yegg Inde ñu del si ci Sénégal ak Walf Quotidien mi ñu yëgal ne Atepa dajale na Ousmane Sonko ak Amadou Ba yéenekaay bi ne ex frère yooyaa nga gisante bi Atepa di màggal juróom fukki at yi mu liggéey népp architecte Vox Populi ne du gisante kese kay ndax Amadou Ba ak Ousmane Sonko mooma nuyoonte nañu nuyoogu ànd ak reeju neex Les Échos ne ko xanaa gisoo dee bi maanaam chuchotement gi nga xam ne Amadou Ba def na ko Ousmane Sonko yéenekaay bi ne loolaak nuyoogee xaqataay yi nag fi mu ne moom la ñéppi waxtaane di laajit lu xew ca seen diggante ñoom ñaar ñooña fii ak ñuy am tontu li enquête ngay mel ni kuy artu ci li xew diggante ñaari réew yi di Sénégal ak Mali journal booba yëgalee ñu noona ne kaay ma ngay boy yéenekaay bi ne terroriste yaa fa teg tànk di fa def ay cong yu baree bari Vox Populi jamono jooja naan ñu baree mujjee ñàkk seen bakkan ci immeuble ba màbbee Touba yéenekaay bi ne ba jéejay dooga am ñeenti bakkan yu rot lañu jàppoon waaye ci guddi gi journal bi ne yëf ya mujjee naa yéeg ba ci fukki nit ñu faatu ak juróom-ñaar ñu amee gaañu préfet bu Ndaam ak directeur de la construction ña ngay ñaawlu ca booba lépp journal ñàkk sàmmonteeg charte tabax l'observateur naan ñu immeuble booba sax dañ koy doog a tabax daanaka ci finition la ne woon Serigne Mbaye Sarr bu Sénécartour moo ko moom yéenekaay bi ne bâtiment ba daa jékki-jékki rek ne mbàpp ci suuf màbb yóbbaale ña ca ne woon bokk ca ñaari ouvrier ak benn jaaykatu café Touba bu jigéen bu yéenekaay bi ne ba tey ña nga ca suufu xeer ya journal booba wàññeegum juróom-ñeenti nit ñu ñàkk seen bakkan ca musiba mbàbba kumba jooja amee ca Touba ñu di leen ñaanal njéggaluk sunu borom ñaanal leen yéen kendal ak jàmm dig daje ëllëg inshallah. AGT News.